xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Modou Diouf di ab juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu président Macky Sall génnee ab livre daal di koy dippee l'Afrique au cœur te si li ni mel muy daal di wax que ne pays africains yi am nañ ay ressources waaye tamit am nañ ay potentiel ci bépp domaine ba noppi daal di samp akub laaj daal di koy jëmale si lu sabab ba tey mënuñoo daal di développé kii di Modou Diouf daal dinay xamal sénégalais yi que ne kii di président Macky Sall bokk na si ñi nga xam ne ñoom ñoo sabab Afrique daal di bokk ci continent yu gën a sous-développé wu ci àdduna bi. si li ni mel kii di Modou Diouf ne président Abdoulaye Wade ginnaaw bañ ko tabbee woon mu daan jiite réewu Sénégal ne kookee ba muy nekk président de la république ne wane woon na bu baax que ne bëggoon na Sénégal waaye tamit bëggoon na Afrique te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne kii di président Abdoulaye Wade am na jamono joo xam ne dafa jàmmaarloo woon ak européens yi daal di leen di won ginnaaw tàmbalee di lëkkaloog pays arabe yu daal di nekk ci golfe bi te ne li ni mel moom moo sabab tey ci réewu Sénégal ñuy fekk ay contrat yu bari yi nga xam ne dafa jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu arabe yi ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw bañ falee waa parti bii di Pastef ci bopp réew mi donte amagu fi sax ñaari at waaye tamit ne kookee daal dinay wone que ne ku bëgg Sénégal la waaye tamit ku bëgg Afrique la ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dem na ca réewu Guinée dem na tamit ca réewu Sierra Leone daal di leen di proposer ak partenariat buy jaar seen ressources yi si yi nga xam ne dañoo war a daal di andi seen ressources yi yëpp Sénégal ñu daal di fi samp ay usines transformer ressources yu ñett pays yooyee daal di koy jaay européens yi te ne si li ni mel waa Chine taxaw nañ temm ngir daal di fexe ressources yooyee ñun nuñ ko daal di transformer ci réewu Sénégal ne tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko mën nañoo daal di wax que ne bëgg na Afrique bëgg na Sénégal waaye ne nag kii di président Macky Sall buñ daal di fàtte mukk que ne musta daal di wane bëgg bu mu daal di bëgg réewu Sénégal te ne luy firndeel kàddoom yooyu muy daal di yëkkati moom mooy que ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp réew mi ñëpp daal dinañuy xam lu sabab mu jële woon kii di Thierno Alassane Sall ci gouvernement am te ne lu sababoon loolee moom mooy que ne kii di Thierno Alassane Sall ginnaaw ba mu daan nekk ministre de l'énergie daa amaloon ak appel d'offre jëmale ko ci ay entreprises étrangères pour nag ñu daal di ñëw ci réewu Sénégal amal ay concurrence jëmale ko ci suñu gisement pétrole yi nga xam ne dañ koo gisoon lool mu daal di bees ci réewu Sénégal waaye ne ci appel d'offre boobee kii di Thierno Alassane Sall amaloon ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre de l'énergie ne Total di ak entreprise française bokkoon na ci entreprise bu amaloon offre bu gën a bon jëmale ko ci suñu gisement de pétrole boobee nee nag li ni mel moom moo sababoon kii di Thierno Alassane Sall jëloon ndogal daal di jox gisement de pétrole boobee entreprise bi nga xam ne moom moo amaloon offre bu gën pour réewu Sénégal waaye ne ci mbir moomee président Macky Sall ci wàllu boppam moom moo xamaloon kii di Thierno Alassane Sall que ne na daal di jël contrat boobee war daal di jaar si suñu gisement de pétrole ak beneen réewu étranger daal di koy jébbal Total te Total moom moo gënoon a bonle offre bu mu amaloon jëmal ci réewu Sénégal li ni mel moom moo sababoon kii di Thierno Alassane Sall fipp woon ne du daal di jox contrat boobee waa Total te ne li ni mel moom moo sababoon kii di président Macky Sall dàqoon kii di Thierno Alassane Sall ci gouvernement bi nee nag li ni mel daal dinay firndeel que ne kii di président Macky Sall musta bëgg réewu Sénégal musta défendre ay intérêt réewu Sénégal donc ne koo kii di président Macky Sall ku bañ réewu Sénégal la te ne taxawaayam moom moo ko daal di wone waaye tamit kii di Modou Diouf daal di woyal ne si lu jëm ci bëgg bi nga xam ne moom la président Macky Sall waroon a bëgg Afrique ne bëgg boobee taxawaayam musu koo daal di wone te ne luy firndeel li ni mel moom mooy que ne réewu Mali ginnaaw ba Assimi Goïta
amalee foofee ak révolution daal di fay renverser ki ñu dippee IBK ne kii di président Macky Sall ci wàllu boppam moom moo demoon ba ci CEDEAO daal di sàkku ngir ñu daal di embargo waa Mali te ne ginnaaw bañ embargo ab waa Mali bi nga xam ne ci réewu Sénégal presque lañ doon jëlee seen marchandise yépp te Mali daal di nekk ak réewu frère ne kii di président Macky Sall dafa bokkoon ci ñu doon appliquer sanction yooyu ñu jëloon daal di koy teg ci réewu Mali ne li ni mel sababoon waa réewu Mali di doon dund lu métti jëmale ko ci embargo boobee nga xam ne waa CEDEAO bi nga xam ne Sénégal yëpp ak africain yëpp daal di nañuy xam que ne pour chef d'état corrompu yi lañ ko daal di jagleel ci Afrique ak ci àdduna bi ne kii di président Macky Sall bokkoon na si ñu sonaloon bu baax réewu Mali te ne kii di président Macky Sall kenn mënu laa wax akub jéego bu mu daal di amal ci ay réformes jëmale ko ci continent africain bi ngir Afrique nekk benn ngir Afrique daal di nekk ci benn dynamisme ngir mën a redorer le blason donc ne lu leer ba am moom mooy que ne l'Afrique au cœur boobee président Macky Sall daal di fësal ne bu weesoo livre bi ne lu leer ba am moom mooy que ne ay dóor rek ñoom ñoo ci daal di am ndax ne président Macky Sall lu mu fay wax suba ba ngoon da koo bind bàyyi ko fa waaye ne gëmu ko te ne luy firndeel kàddu mu yëkkati moom mooy que ne Ousmane Sonko ak waa parti bi di Pastef ginnaaw bañ leen falee ñoom si seen wàllu bopp dañoo dem ba Mali dem ba Burkina dem ba Niger daal di toog foofee daal di xamal africain yëpp di dégg que ne am na ay président yoo xam ne bu ñu leen tabee ñu nekk ci bopp réew mi ne ñooñee dañuy daal di amal ay coup d'état institutionnel maanaam ay hold up électoral daal di sàcc ay élection seeni réew waaye ne li ni mel waa CEDEAO duñ ci daal di wax dara waaye nag buñ gisee ay wii fippu ñoo xam ne seen askan ñoom moo leen ñor buñ amalee li ni mel ñuy daal di wax que ne ñooñee dañoo daal di amal ak coup d'état te ne moom dafa daal di jàpp que ne li ni mel waa CEDEAO buñ koy amal duñ ko teg ci dëgg teguñ ko ci yoon ndax ne akub chef d'état bi nga xam ne dañ laa daal di tabb nga daal di amal akub hold-up électoral ne kookee en réalité akub bandi la akub mercenaire la akub rebelle la bu bañ askanam nee nag lu leer ba am moom mooy que ne jëf joojee premier ministre bii di Ousmane Sonko amal daal di prendre courage am à deux mains kii di président Macky Sall ginnaaw ba muy bind livre am bii amul benn dénonce bu mu daal di amal mais amul lenn lu mu revendiquer ne dafa ne Afrique am na ay ressources ñu koy pilier waaye andiwut benn solution jëmale ko si naka lañu war a daal di def ñu bañ koo jëlati di ko pilier comme niñ ko daan amalee moom ginnaaw ba mu daan nekk ci bopp réew mi ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo